قصيدة مقيدة بحروف جارة مام شيخ إبراهيم فال باب المريدين لمحمد لمن بارجوب بقصد مدي قليل الله باب المريدين الشيخ إبراهيم فال تقبلها ببركاته وجاي آمين jambu suufe lool jóg na kañ kañool mbër ma daan ba tuul moo di lamp faal jambu suufe lool jóg na kañ kañool mbër ma daan ba tuul moo di lamp faal ub na lam mu daan wër na fuy makaan bañ di xiini xaan kenn du lamp faal raw na xeli xel ëpp ñépp xel moo ko màgg bal kenn du lamp faal am na ndami ndam am na gën gi ngëm sut na gaaya xam kenn du lamp faal moo di baabulaa moo di xillulaa fekk na luy balaa kenn du lamp faal moo ko man ni buus buusu leeri duus géeji daam la xuus kenn du lamp faal am na pal ca daam ma moom ba saam sàkk jaami jaam kenn du lamp faal mos na leeri leer not na buuri buur gétti ngiiri ngir kenn du lamp faal sol na turki buur war na fa su buur dootu jeele nguur kenn du lamp faal yor na raaya daam raaya tedd ngaam may yu rëy la am kenn du lamp faal xusta ajraman saada fi zaman sut nga raw nga gën kenn du lamp faal am nga xam yaqin am nga gis yaqin sar nga far yaqin kenn du lamp faal benn dëkk faal benn janga faal waaju xàcc daal dootu jarle faal raasi ngay ngëneel feesa ngay cofeel waaju am bañeel hal ku fawu faal am nga seexi seex am nga ndox mu neex yow sa ndox du jeex yaa di lamp faal hindu yow du tee saa su njël jotee mbaa bu bët setee ngay ku feesi xaal yow sa kàddu kaw waaju dégg daw koo fi woo mu ñëw mbër nga lamp faal man nga yow ñaman gën nga yow ña gën yaa ñu boole tin kenn du lamp faal fal nga buuri buur folli buuri buur géej nga yaa ngi buur kenn du lamp faal aj nga mbër ca kaw ajji mbër ca kaw raw nga gaaya raw kenn du lamp faal lal nga yow malaan lalli ay malaan may nga ñay dagaan kenn du lamp faal bay nga tooli tool duy nga booli bool am nga yooli yool kenn du lamp faal bay nga tooli tool duy nga booli bool am nga yooli yool kenn du lamp faal am nga taar bu rëy foofi aw ba wéy mel ni jant xëy kenn du lamp faal bés nga kuy rijaal yow sa ndëggu faal sut nga ñépp daal kenn du lamp faal aw nga yooni yoon dàq nooni noon yaaka yaatu ron kenn du lamp faal laal nga yow xalaal am nga yow jamaal yaaka am jalaal kenn du lamp faal man mi raw ci bon dox ba raw ñafaan maa la way ki gën yaa di lamp faal raasi naa la far kon rotal ma for gën gi doomi xër yaa di lamp faal yaa di gën gi géer may géwél bu réer ginni maa ki leer yaa di lamp faal dëggi wér yaram yal na gën di jëm xaadimul xadim ci sa barke faal yal na bamba bopp seyxi góor a jóob def ko gën gi ndab ci sa barke faar naa fi far taxaw fas fi gën di raw man la min ca kaw ci sa barke faal murit dëgg seeyal ci Seex Ibra yow ndëgëm ba nga Seex Bamba xëy fab la naan murit dëgg seeyal ci Seex Ibra yow ndëgëm ba nga Seex Bamba xëy fab la naan ku seeyul ci Seex Ibra sa jaf ka jeex ku sa jaf ka jeex tàkku doo neexa naan dañuy sant Seex Ibra ngir moonu wan bu dul woon jëmam ji nu faf sax gëlëm te moo tax nu mos leeri bis yi nu am bu dul woon jëmam ji Sëriñ Bamba dem Sëriñ Muntaxa ak Sëriñ Seex Jëmmu Faal nanuy yàgg duniyaa di fekkey bisam Sëriñ Muntaxa ak Sëriñ Seex Jëmmu Faal nanuy yàgg duniyaa di fekkey bisam damay ñaan sëriñ bi mu dotti mayam si bis bi ñëwaat ndax ñu am ci ngërëm murit neel amin ndax li nuy sàkko am nu mbég mu dul dog ba tàbbi këram subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin addi maa ibra faal